ñi ngi amaat contentement bu baax di la ñuy jaajëfalaat yéen mbokk internet yi nga xam ne yéenay topp seen bi di Xelmu Sell TV di ñaan si réew mi jàmm di nuyu kilifa diine kilifa aaday di ñaanal way dawli fi ñu tëdd yàlla na leen yàlla yërëm te xaale àjjana di ñaan ñi nga xam ne ñoo nekk lal hôpitaux yi yàlla na yàlla fëgg seen bopp te dellu leen seen activité di ñaanal ñi nga xam ne ñoom la caabi féeti ginnaaw te seen coobare bàyyiwu leen fa yàlla leen fa yàlla génnee te ñu bañ faa delluwaat comme ni ñu ko daan defee seen émission bu rëy bi nga xam ne chaque jour la ngeen koy topp di jotaay làmb te nag dañoo déplacé wu ñëw ba diwaanu Malika comme ni ñu ko daan defee seet si waat benn xale boo xam ne tey yaakaar naa nekkut koo xam ne dañ koy présenté si làmb doon na koo xam ne nekkut ku ñu présenté si làmb doon Aliou Fat Fat balaa may sori dama koy nuyu jox ko mu nuyoo ma dugg moom si waxtaan bi Aliou ma ngi ziar. waaw maa ngi lay fay Samba gannaaw ba ñu sant yàlla julli si yéen bi sant si ñaari waajur waaw di sant waa Malika yëpp di la ziar waaw di ziar waa Kuluxum di la ziar tamit ñoo ànd ak di leen nuyu bu baax a baax di la jox sa wàccuwaay bu wér ak Maam Fallou. Aliou di pour loo nga jugee ci combat gisaatuñ nga am combat lu waral lool. waaw boobu ba léegi xam nga promoteur yi ñu ngi may contacter waaye daam loo xam ne tamit dama ko fay leeral quoi. lan nga bëgg a leeral foofu. lu ma bëgg a leeral mooy xam nga gaa yi bëri dañoo jàpp ni damaa am combat man lekkuma avance kenn aw ma combat signé wu ma kenn waaw promoteur yi nag ñooñu daan wax ku nekk mu ngi may woo di wax waxu làmb wante ñemewuñ cee xuus ndax dañoo jàpp ni man damaa am combat man Aliou Fat Fat lekkuma avance kenn damay leeral quoi waaw damay leeral lekkuma avance kenn te benn promoteur woowu ma wax ma waxul làmb ba ma d'accord ak moom déedéet. da ngaa dégg ñu ne Aliou Fat Fat dafa lekk avance jàmbur wala. waaw damay dégg gars yi naan ma damaa am combat da ko digle fu ne waaw ku nekk dama woo naa ma da ngaa am combat da ngaa am combat te fekk yàlla xam na ni lekkuma avance kenn aw ma combat waaw leen moo am waxaale nañ combat ñu dem ba ci biir man ma delloo combat bi ndax luñ ma fay arrangé wu ma mbër bu toll ni Aliou Fat Fat bu jugee dëkk jug Malika jug dëkk bi yëpp ñëppay génn Kër Massar Malika lu ko wër amul ku dul waaw amul ku dul génn ñëppay génn mobilisation bu am doole lay mobiliser kon du man waruñu maa fay yenn niveau xaalis yoo xam ne xam nga damay toog ba pare samay supporter bu ñu ko yëgee sax dañ naa ma kii bëggul dara. ban promoteur moo naan Aliou Fat Fat dama ko jox avance te nanguwul bëri. waaw promoteur bi moom intermédiaire la moom woowu ma moom direct quoi. mais di nga leeral nag ndax moo ko internet di nga lay seetaan xam ban promoteur tamit moo la jox avance. waaw promoteur bi moom dafa ne man sama combat daal moom sama combat Franc mbër la taxawal. kooku kan la mun nañ koo xam. waa jàmbaar la. waa jàmbaar Wrestling. waa jàmbaar dama leen di leeral waa jàmbaar man lekkuma avance seen avance gisuma seen avance waaw waxaale woon nañ jubóo nañ wante lu ma fay arrangé wu ma delloo war naa avance bi. buñ ne jàmbaar dañ naan Monsoor moo la contacté wala. non Monsoor moom ba léegi woowu ma. kon kan moo la woo si waa jàmbaar. manager moo ma woo sama manager ba ma woowee wax ma waxul làmb ba ma ko waxee dama ne ko mun ma ko wax ma datul làmb ji ma ne ko waa dat bi baax na ñu waxaalee man ma dem ba ci biir samay mbokk na ma lii nii kase gii nii arrangé wu la ma delloowaat avance bi ndax mbër buy mobilisé koo xam ne bu jëlee 5 bloc da koy jeexal supporter mi di laaj ci ay ticket damay jël car ba doyal kon kuy yëkkati ay 15 car 20 car booy di daw di takk seen ay seret ci xale bu ndaw waaw kooku dafa jot di fayeeku lu mbëri di fayeeku mu koy fayeeku ndax mbëri mag yi rek ñoo fi fayeeku ay millions rek mbëri mag yi di fayeeku millions ëppale wuñu ma dara ndax moom saa bu ñu bokkee bis ñoom lu may dugal luñ ko dugal kon man il est temps man ma fayeeku lu mbëri di fayeeku waaw bu dee yoon wante néew ma kenn man lu may fayeeku dafa ndax lu may fayeeku man lu ma war a fayeeku la waaw te promoteur bu dégg lu may fayeeku ak ku muntu doon dina xam ne lii nii kii nii lii muy fayeeku nii yoon la mu fayeeku ko ndax lu muy dugal si isaat. dañoo gis Aliou Fat Fat bëreeg Ibou Afia bi jugee waat fi dem bëreeg di bëgg a bëreeg Baba Jaxal te boobu ba léegi gis ñu Aliou Fat Fat ak Aliou Fat Fat ndaanaan yi nga xam ne daan na leen ci wàllum làmb lu waral tamit Aliou mënut a jël combat ba léegi. waaw du si man ndax promoteur yi dañuy bëgg sama combat waaye buñ demee ba ci biir dañuy naan leen booy bi daa am combat. promoteur yi yéen laa waxal Aliou Fat Fat amul combat ku ma bëgg a tëggal combat na ma woo directement man boo bëggee sama combat nag ma woo direct ma bëreel la Aliou Fat Fat xoolal ndaanaan yu mu daan
ñooñu ëppaluñ ko dara si làmb dañu waxante dëgg. bëreeg ñoom Youssou yoole. yoole bëreeg ñoom jeex jàmm général Kayre. waaw def si man lu may def stade rek bàyyi ci Mame Fallou lu may def stade tagguma sama bopp waan sama génération amul ko siy def. leer na amul ko siy def. waaw man sama premier combat arène laa tëjee stade arène nationale. waaw kon man il est temps man ma jël combat boo xam ne Sénégal la koy coow te instant man bëgguma làmb ji yomb de. lu xotteeku nga bëgg. man lu xotteeku waaw lu teng combat boo xam ne ñëpp dañuy naan Aliou Falfa du si génn dañ koy rey mu ñëw wane boppam. est-ce que mën nga maa citer benn adversaire. non xam nga am na ñoo xam ne boo si dee seen tour ñi jàpp ni waaw dañ leen a jugal mbala dañ leen a waajal wante yow xam nga samay adversaire yi fi mën a bëreel moom bëri na. waaw bëri nañ xam nga man samay adversaire li ma daw man ñu may daw man loolu ma si metti ñoo xam ne man damay daan mbër ba pare ñu jox leen Aliou Falfa duñ ko jëlee mbër bu ma daan man lay dem bëri awala loolu si lan la tegu. am na ñu naan ma sa diggante ak Réparé 2 neex na sa diggante ak Feugeula bu Ngor neex na. waaw samay adversaire lañ. sa diggante ak tamit Amel Lagros tamit gars yi bëgg nañ. waaw ñoom ñëpp samay naataam man ku ma si làmb boole bàyyi ci Mame Fallou la may bëre man bëgguma làmb ji sedd. mais amul ku ma ci làmboo da ngay imposer ne adversaire bi bëgg naa bëre ak moom. man Feugeula bu Ngor lu may dawee Feugeula bu Ngor bu mu ko bañu sa làmb waruma bañ. sa diggante yaa ngi moom combat bu neex la. bàyyi ci Mame Fallou waaye loolu làmb loolu kaay reyante la amateur yi ñëw seetaan. Aliou est-ce que ñeme ngaa jël Feugeula bu Ngor ak lim mujjee bëreeg jeex jàmm. lim mujjee bëreeg doomu jàmm gan. Feugeula bu Ngor xam nga lu tax lu ma sori si moom moom ay waxam sa dum si kii man bu mu ko mayu sens moom waruma may sens ndax lu ma def si làmb dafa ko si. foo teg loolu. moom lu ma def si làmb dafa ko Feugeula bu Ngor 6 combats la def ko ma. mu bëreeg ndaanaan ñoom Karbala. waaw Karbala man Karbala bëreel na ma ba taay ay 2e combat man muy bëree ay spécial waaw kon ñooñu dañoo daw seen ay morom pour le dire làmb xam nga làmb xale boo nekk si sa yoon yéen seen génération yéen a war a bëree seen biir ñu xam leen waaye nag ngay daw di daw làq di bërek ay paa man mosuma bërek paa ba ma dalee bëree ba léegi. mais Karbala du paa. waaw Karbala ñu muy bërek xool ko si ñu muy bërek dafa daw ay moromam moom ak ñeneen dañoo daw seen ay morom nañu bërek seen ay morom ñu xam waaw. kon daal sa diggante ak Feugeula bu Ngor bu la promoteur cherché pare nga pour jël ko. bàyyi ci Mame Fallou ba ma promoteur cherché laa la wax Feugeula bu Ngor ma may ko chance bëre ak moom. Feugeula bu Ngor bu ko may chance waruma may chance Feugeula bu Ngor waaw Feugeula bu Ngor saa du mbër. li tax du mbër tam doon daanaan. Feugeula bu Ngor moo gën a yomb a daanu moom bu wengee rek daanu. léegi yaakaar naa ne axlu làmb ñu ngi dëgmal combat boo xam combat bu am solo la mu bëri polémique diggante Ama Baldé ak Modou Lo nga doon leader doon champion te bëgg nañ ñu waxtaan ci combat boobu na nga gisee Ama Baldé ak Modou Lo. waaw Ama Baldé ak Modou Lo dama si sabar a wax ndax làmb ji neex la ndax làmb ji Sénégal di xaar waxuma la Sénégal sax aduna ñëppoo koy toog di xaar ndax làmb ji ku mu nekk mën naa daan sa morom Ama mën na daan morom ba Modou Lo mën naa daan morom mën naa daan Ama waaw làmb jooju ku ko tardé di nga tardé loo mus a tardé. bu combat bi gaawee kan la arrangé. làmb ji bu gaawee arrangé na ñoom ñaar ñëpp. na xam nga lu tax mu arrangé ñoom ñaar ñëpp na Modou Lo day xaar Modou Lo mbër bu ko attaqué de bu la xaaree mën ngaa ñem ñaar ba ñett. ndax logique na Ama Baldé dox si kaw Modou Lo taxaw. Modou Lo Ama attaqué ko Modou Lo war a taxaw Modou Lo saa bu ko Ama attaqué mu effacé wu. buy avancé wu day avancé wu tafu latéral gauche wala latéral droite. bu avancé woo gauche day dóor Ama taxaw loolee làmb ji wante Ama bu bëggee daan. làmb ji bu mu diiree. bu combat bi diiree foo ko teg. non bu combat bi diiree bu mu may Modou jàmm loolu maa la ko tey nga bind téere. man de fausse garde moo wacc a jaaxal pied droite ba. waaw pied droite xanaa xamoo pied droite Modou Lo xam nga kam moo koy daan. arbitre ne pirim nga dal si kawam. boo dalee si kawam mën ngaa am 1000 chance pour daan ko wante boo dalee si kawam ngay benn làmb ji fu mu la jàpp làmb ji jeex mbaa fu mu la dóoree say mbokk yërëm la. damaa gis li Ama Baldé gën a bëgg ci làmb moom la Modou Lo gën a mëne li Modou Lo gën a mëne ci làmb moom la li Modou Lo gën a bëgg ci làmb moom la Ama Baldé gën a mëne. tey ma wax la leen ma sàcc wax la làmb ji mën naa yàgg sax Ama daan. séntu nga ci yàgg. mën naa yàgg làmb Ama daañ mën naa yàgg Modou Lo daan xam nga damay dégg gars yi naan làmb ji bu gaawee ci Ama la arrangé bu yàggee Modou Lo kii la arrangé. ndax buy bëree chaque jour boo xoolee da lay may wet ba sës da bu la mayee wet Ama boo xam loo ko may da lay fiir moom day fiir rek day mel ne nag boo war a mbëkk rek moom xamul fu mu jëm. te yaakaar naa tamit le 22 tamit
Dieye production mooy dellusiwaat diggante Niang bu Ndaw ak Bou Sine. waaw Niang bu Ndaw ak Bou Sine làmb ñoom ñaar ñëpp mën naa ne ay xale lañ sax waaw làmb ji neex la ndax Bou Sine ku ko xam na làmbam du sedd moom. ndax indi nga général Malika mu bëreeg moom. mu bëreeg moom andi naa sama mag mu bëreeg moom waaw yàlla def lu muy def may ñu ndam wante làmb ji xam naa ne làmb jooju mettoon na lool su ñun. maa ngi dégg ñu naan xaw ma Niang bu Ndaw bu làmb ji bu ko bëggee daan na si ànd ak conseil bu bëri ak xel. dafa war a xeex wala. non xeex arrangé wu ko sa làmb ji ndax Niang bu Ndaw di xeexkat. kon lu mu war a def ndax Bou Sine moom balaa nga jëflante ak moom faaw nga xeex ba pare. Niang bu Ndaw bu sàccul làmb ji bu sàccul du daan. te pour mu sàcc ko xanaa dina ko woo ci xeex. boo ko bëggee sàcc daan ko ba at bi ne prime na dëggal boppam mel na ko bëgg a reyante ndax Bou Sine kaay reyante moo ko gën a lu munti am. ndax xeex ba war na sax. xeex bi du sax. xeex bi du sax warta sax sa làmb ji. ndax war na xeexee ñaar loxo wala. ba xeexee ñaari loxo Bou Sine jumloo ko benn loxo rek. benn loxo ban loxo lay xeexee. PM bu muy PM bu muy teg. loxo boobu la war di jiital li cookaas. saa buy cookaas Bou Sine jàpp ne day reyante mu dëggal boppam Bou Sine day xeex moom ab dof la rek moom pour moom làmb ji yëpp reyante la. damay wax diggante Tmax ak armée bu ngéwél. waaw loolu làmb xale la combat spécial combat bu yéeme. waaw loolu làmb xale la làmb xale ndax làmb jooju làmb dafay feeñ bëre dafay feeñ ndax Tmax dafa gis bunt bi armée bu ngéwél fu mu jógee ñëpp gis nañ ko ndax bu ñëwee instant làmb mbii muy ñëw nii day ñëw pour lan pour wanewaat boppam ndax daa am lu laam foo xam ne dafa échec te waru fa woon échec day ñëw pour bëgg a wane boppam. dañoo gis nag Tmax di dégager état de forme boo xam dafa jaaxal képp ku nekk ci axlu làmb. waaw Tmax waaw dafa liggéey xale la ndax Tmax boo xoolee ñu ñoo bokk dëkkuwaay fii léegi Malika damay day ak moom muy liggéey lu mais Tmax mën naa daan ko ne waaw mën na daan ko ne ndax làmbatu la rek. làmbatu la rek. koy jàpp ni mënta daan adversaire am bis boobu la koy gën a mën a daan. ñoom ñaar yaakaar nga ci xeex. làmb jooju force xeex da ciy am ndax armée bu ngéwél bu ñëwee day bëgg a humilier Tmax ndax bu ko dóoru du ko daan maa la ko wax tey ngay dégg. bu xeex amee kan nga yaakaar mooy njëkk a déclencher xeex ba. bu xeex di am man bu nekkoon man Tmax laa naan na njëkk a xeex na njëkk a cokkaas xeex indi xeex bagaar ndax bu indee bagaar saa yi day jàpp ni da koy saxal Tmax bu dóoraat saa yi jàpp ni Tmax da koy bëgg a rey. buñ ne runkum dajee àgg ci ndoxtu bëre. ci ndoxtu bëre. waaw kan moo ëpp avantage foofu noonu. ñoom ñaar ñëpp dañuy bëree foofu làmb day feeñ en xamoo saison bii nii làmb yi si am promoteurs yi tëgg làmb yi duñ ko rëccuree promoteurs yi mbër bu ñu fay 1 million dañ ko dooleel beneen million te xam na làmb yi day neex te day fees yàlla. parce que man faal ndax mbër yi jamono gii mbër yëpp ay mobilisé ah ndax seen dëkkuwaay dañ leen a bëgg ndax làmb jamono gii gars yi dañ koy bàyyi xel làmb dañ koy bàyyi xel te mbër yi duñu ay dof de bàyyi ci man faal duñu ay dof na leen gars yi di nawloo rek. léegi lan waaw jox leen seen wàccuwaay. léegi lan ngay wax Malika ak lan ngay wax tamit population Malika ak tamit ñi la yaakaar di xaar combat Aliou Fat Fat. waaw man bàyyi ci aw xuraan man bu ma génnee damay rus bàyyi ci aw xuraan Samba mbës. gis nañ mobilisation man bu ma génnee damay rus période biñ toll ndax ba may dem entraînement yoruma machine bu ma yóbbu mbaa oto bu ma yóbbu période biñ toll nii man bu ma génnee 5 heures 17 heures pire suñu kër jàppal ne 19 heures laa egg fa ma jëm entraînement. ah wool góor yi baax yi boobu. bàyyi ci aw xuraan damay rus. te loolu lu yoon. wooteel gars yi ñëw indi lu la yóbbu. ànd ak moom yàlla fa metti de grand jibi man dama koy waaw grand jibi laay ñaax loolu sama grand ku baax su man bu ma amee combat lu nekk la may defal bàyyi ci Seexul Xadim man leen rek laay jooytu mooy mbëta sama mbëta dafay yaaxu la ma jëndal mbëta bu bees tàq waaw mbaa ma jëndal ma oto boo xam ne dama koy entraîner waaw man bu ma génnee di entraîner damay rus mais rek paay ak xale yi ndaw yi ndeysaan fépp lañ may téye du ma mën a dem bàyyi leen te ñoom duñu mën a dem bàyyi ma ci mbër boo xam ne xam nga mbëru dëkk la fu mu génn waaw mooy loolu grand jibi nañ ci jàpp grand jibi loolu yow laa ko sas grand jibi mbëta laa bëgg mbala oto bu ma entraîné waaw loolu yow laa koy sas grand bi waaw te yàlla tax waaw ku ci mel ni Pape Thian tamit waaw moom tamit waaw lu mu ko sas moom xam na ko damaa bëgg mu jëndal ma dóoru bu ma xam ne waaw mooy loolu boo xam ne dama koy entraîné maa mu jëndal ma leneen ak leneen yow xamante nañ waaw comme grand bi bu baax sa man la moo ma yóbbu woon Gambie jox ma oto boo xam ne moom lay entraîné fu may dem moo may yóbbu
yëkkati xaalis bi weex tàll yëkkatiwul ay 500 000 yi dama jox la birig la ma jox ak lu teg may def lu ma neex kon grand boobu noonu amuñu fayam grand Pape Thiane ak ki Mame Fallou man du ma ne kenn yàllaa ngi te gisuma ko grand boobu lu nekk la may defal waaw ku si mel ne ay silay aaj grand silay aaj waaw mel ni sant bu baax ndax ñooñu ay goroñ dañ may dooleel ku si mel ni koo ay Omar Diawo ku si mel ni ay Leuz ku si mel ni Bayusu sama benn booy mooy États-Unis ku daan sonni si man fu ma daan dem lépp wala oto bu may yéeg oto bu may jël course moo koy fay lépp moo ko daan fay bàyyi ki Mame Fallou échange muñ foofu de wante xelam yëpp a ngi ci man ndax chaque jour dam may nemmeeku ku gore ku baax Bayusu dam koy ñaanal rek yàlla suñu borom takkaloo waaye ki Mame Fallou Aliou lay tàggatoo. waaw lu may tàggatoo lenn waaw mooy ñun man sama bopp laay damay tàggatoo si lenn mooy ñun mbëri nañu yeewu suñu biir ñun mbëri duñu ay dof waaw ñun mbëri dañoo war a toog ñun yow mbër bi mobilisé di jël façon nit bu nekk di ñëw sa kër xamoo ñu am na ñoo xam ne dañ leen xam ñii doo leen xam ñiy sonn si yow kon lépp looy def nañ ko xoolaat mbëri ñun bu ñu yàq làmb ñun làmb rek lañ am ñun làmb mooy suñuy métier buñ ko mës a yàq si kër aduna ndax ñu yaakaar si ñun sa làmb dafa bëri kon nañ toogaat suñu waxtaanaat suñu xel lépp lu ñuy def ñu defee ko xel quoi ñun ñun bu doon woon ak làmb ñun ñooñu woon ci leneen ba ci alxuraan ñun làmb moo tax ñu changé moo tax ñu mel nu ñu mel wala bu doon woon ak làmb tey ñoo ci beneen niveau lu gars yi di def mën nañ ko ñun làmb mooy suñu métier kon nañu promoteur yi contacté ñu dund ko. ñu ngi lay jaajëfal bu baax Aliou di la jaajëfal bu baax yow tamit. waaw di la jaajëfal bu baax ndax kontaan naa. wax ci sa scène bi nga xam te yaakaar naa ne. waaw man scène bi moom du ma ne scène kii Malika sax dama naan sama scène la man sama jëm bopp ndax scène bi man yéen seen li ngeen di liggéey sa Malika dama see kontaan te dama ko rafetlu te waa Malika yëpp dañ leen a war a teg loxo képp ku fi autorité dafa war a ñëw seen ginnaaw teg leen loxo ndax Malika lépp lu fi réeroon feeñal ngeen ko lépp lu fi nëbboon génnee ngeen ko kon yéen leen di ñaanal yàlla seen bi dem ba doon ji télé bu mag ba ci Mame Fallou di leen ñaanalati waaw di ñaanal tamit waa dëkk bi yëpp di sant sama boy ku ci mel ni boy di sant sama mag mooy boy tukulóor ak carrière ñii sonn si man lañ ay Mame Baye ak kii ku nga xam gosi gose gars yi dañuy sonn si man ba ci seexu xanim booy tugalóor mi lu nekk lay def si man saal ba may entraîné moo koy fay carrière ngi chaque suba ngoon ñoo koy ànd sant sama mbër yu ma nekk ak sama koñ ñëpp bàyyuma kenn mel ni ay ñoom jiilek ay ñoom Balla Jëna Mbay Boy Niang ñoom ñëpp war na ni ñaanal tamit mbëru Malika ñu ci am combat ku ci mel ni Ama bu Samba Ndiaye Ama moom caatu piyol bi la moom ak caatu piyol Boy Niang bu Samba Ndiaye moom Paul bu daaru la waaw Zënda ba ndaw mu ndaw moom bébé yandale suma juumul de. waaw moom Boy Ndiaye. nee na Ndiaye jën di ko ñaanal ndam waa Malika mbooloo képp mbër bu fa am combat rek ñoo ne ñaanal ndam lu seddu guy ndax moom leen ñaanal waaw képp mbër bu am combat Malika ku si mel ni ñoom Boy Niang bu Sama Yaay ñoom Ama waaw ay ñoom Zënda bu ndaw ñoo leen ñaanal ndam ay njaga or di ñaanal ñëpp daal waaw di ñaanal ñëpp di ñaanal Sénégal jàmm di ñaanal tamit sama boy nekk si prison yi waa Rëbës waa Campenal waa Mbuur Amen Naar dama koy ñaanal ndax ku baax la sama doomu ndey sama gaañ la lépp la lu nekk la daan def ci man da koy ñaanal suñu borom teegul ko natt gi moom ak ñu mu nekk ak képp ku nekk ci biir ak ñu tëdd si lalu hôpital yi di leen ñaanal bu baax a baax waaw di ñaanal imaamu Sénégal yi di ñaanal kilifa diine yi kilifa aada yi di ñaanal ñëpp waaw di naan nag Leuz waaw Leuz lu ma waxoon na nga ko def waaw Leuz waaw damaa bëgg nga jëndal ma iPhone 14 laa bëgguma saa yu yomb iPhone 14 ba mu jëndalee iPhone 13 bëgguma iPhone 14 laa bëgg waaw mbokk internet di tey yaakaar naa ne tey ñu ko gisandoo te ñu ngi déplacé woon ñëw ba diwaanu Malika seet si Aliou Fat Fat te yaakaar naa ne gis ngeen li nga xam ne moom la développé ci wàllum carrière am wax na ci wax ju am solo naa leen yéen mbokk internet yi nga xam ne yéenay topp seen bi di Xel mu Sell TV comme ni ñu ko daan defee rek bu leen di fàtte partager ak abonné yéen mbokk internet yi ku ñu bëgg a contacter mboolem loo bëgg a jàllale boo ñu wooyee rek numéro yi daw suuf boo ñu ci wooyee dañ la jël defal la mucc ayib